أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne moom la ñu lislaam àndal te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax si weeru màgg wi ñu nekk, rawatina si fukki fan yu màgg yi, waaye rawatina si barabu màgg bi nga xam ne moom lañ nekk. di jiital si nuyoo beeg ziyaara bi saaxibul fadila al cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu wér ak mbooleem ñun taalibe yi. ginnaaw loolu ni ko daairatu muqaddamatul xidma baaxoo amale di koor gi tàmbalee ba léegi si di amal ay waxtaan yoo xam ne nii day dundal ruux yi. tey jii noonu lañ fas yéenee wéyale waxtaan yooyee di ko ak borom xam-xam yoo xam ne nii yu naw seen xam-xam la, waaye di tànn ay thèmes yoo xam ne nii thèmes yu yitteel la, thèmes yoo xam ne nii yu dëppook jamono lay nekk. tey nag insha allahu taala thème bi ñu war a waxtaane mi ngi doon warteef yi nga xam ne nii wala warteef ak xaq yi nga xam ne nii waajur wu nekk amel na ko doomam. al awlaad wal abaa, seen diggante xuquuq yi nga xam ne nii lislaam gàll na ko si diggante ku nekk, diggante waajur wi, xaq yi nga xam ne amel na ko ay doomam. loolu lañ fas yéene waxtaanee bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. ki ñu ko war a waxtaane nag mooy ku ñëpp xam la si jataay bi, ku yàgg topp jataay yi danga ko xam, muy Serigne Fadil Bousso moom Serigne Thierno Bousso di directeur institut Al Azhar bi nekk Thiès, di borom xam-xam, di jàngalekat, di yarkat. kon moom lañ fas yéene àndal si waxtaan woowu soobee yàlla. waxtaan wi nag ñii la ko fas yéene doxalee bu neexee yàlla. dana wax diggante waajur yi ak doom yi, seen diggante, si indi benn laytaay boo xam ne laytaay bu tënku la, bu gàtt la. bu sa jógee daal di wax xàq yi nga xam ne ni waajur yi am nañ ko, bu sa jógee daal di wax xàq yi nga xam ne ni doom yi am nañ ko seen waajur. kon xam naa ngir bañ a guddal rek dañuy jox sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom leeral ab dëndam, leeral suñu dënd ba ñu mën a taataan njëriñ li nga xam ne ni moo fi nar a balloo. kon sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, leen ndokkeel ci weer wu tedd bii, di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu bi ñu fiy def. ñoo ngi nuyu ak di ziyaare ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te may ko fan wu gudd ak wér ba mu yeggale naalam yépp tañ ànd ko ak moom. di nuyu itam waa daairatu muqaddamatul xidma njiital Sëriñ Afiya Buso, di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala jataay yi ñuy taxawal ci weeru koor ñu yàgg koo taxawe, te lu ñu ci def rek ak liggéey yi ci des lu ñu ci def rek sunu borom nangul leen ko te bindal leen ci tuyaaba joo xamante ni du am fu mu yem. di ñëw nag
ci tomb bi sëriñ bi ubbi léegi nga xamante ni santoon nañu waxtaan ci ak fàttali ci suñ bopp fàttali ci mbokki jullit yi ñu tudde woon ko alwaliduuna wal awlaad xuquuqun wa waajibaat mooy wayjur yi ak njaboot gi lan mooy seen yelleef ak lan mooy seeni àq loola nag yaakaar naa ne lu mat di waxtaane la ngir di ko mën a jëfe na ko borom bi tabaraka wa taala bëgge ndax jullit moom mooy ku tënku jullit mooy ku tënku mooy koo xam ne day nangu nag ñu naan ko defal ak bàyyil jullit du tënkeeku ba lu ko neex def ak lu ko neex wax jullit dafay tënku moo tax ñu tudde ko al muslim kon lu muy def ak lu muy wax war na caa xam la ko ca yàlla sant mu defe ko noona bañ caa yokk dara bañ caa wàññi dara te buñ dee seet nag kii ñuy wax baay ak kii ñuy wax yaay ñooy cosaanal ak njaboot ci lislaam ñooy sabab si nga xamante ni ginnaaw yàlla ci la doomu aadama jaar ba ñëw ci àdduna moo tax nag baay ak yaay am wàccuwaay bu mag boo xamante ni lislaam jox na leen ko ñoom ñaar ñëpp nag muy baay ak yaay ñoom ñaar ñëpp am wàccuwaay bu leen lislaam jox bëgg ñu teg leen foofee wàcce leen foofee itam buñ dee seet nag baay ak yaay ci gën a jege doom nuru na ne mooy yaay nuru na ne yaay moo gën a jege doom lu tax ñu wax loolu ndax ba mu ko séqeeg baay ba noppi itam dafa am ay cër yoo xamante nii sunu borom moo ko jagleel yaay moom dong moo mën a am taxawaay yooyee ci doomam ndax mooy ëmb doom yaay mooy ëmb doom te baay du ko def yaay itam mooy nàmpal doom baay du def loolu ñoom ñaar ñëpp itam nag muy baay ak yaay ñoom ñaar ñëpp lañ baaxoo ñuy am yërmaande ci seen doom waaye rawatina yaay nag yaay nag su fekkee mooy ëmb di nàmpal di ëpp yërmaande waaye mooy yar itam yar bi njëkk ci doomu aadama ak liggéey bi njëkk ci doomu aadama ci yaay lañ koy séentoo muy yar ak toppatoo loolu nag tegtalewul ne baay amut wàccuwaay waaye kee da ko gën a jege ngir loolu ñu tudd ndax baay kat mooy dépenser alalam nag ci doomam waxu ne yaay du ko def waaye baay lañ ko sant moom la lislaam sant muy dépenser alalam di ko joxe ci doomam kon loolu ab cër la mooy fopp waxtoom itam di ko sànk ci bitti kër ga ngir mën a liggéey ba am lu lew lu mu dundale ca soxnaam ak njabootam loolu itam ab cër la waaye nag ñaari cër yu mag yooyu nag soo ko gam-gamlee ak cër yooyu yaay amoon da nga xam ne yaay moo gën a jege doom teewul nag ñoom ñaar ñëpp nag ku ci nekk taxawaay ba ngay war a taxaw soo ko taxawee dañ la ko digale woon
war a yayoo nag ci ay àq ci say doom àq yoo xamante ni itam que la digaloon taxawaay yooyee moo la ko rëddal ne la yayoo ko moo tax sunu borom tabaraka wa taala ginnaaw bi mu diglee ñu topp ko kam ca sësalewaat mooy ñuy rafetal jëme ci ay wayjur mu jàppee ne itam ne kuy toppatoo ay wayjur toppatoo googu nga koy toppatoo bokk na ci jëf yi gën a baax yi nga xamante ni léeg-léeg sax mu gën a kawe jihaad ci yoonu yàlla ak jihaad ci yoonu yàlla la ñuy rëy rëy léeg-léeg ngay toppatoo say wayjur ñu jiital ko ci jihaad ci yoonu yàlla loolu itam ku nekk xam na ne kon lii ñuy bëgg a waxtaan nag xam ko ba jóg ca am na solo lool ndax loo xam ne léeg-léeg ñu jiital ko ci jihaad ci yoonu yàlla loolu lu mat a bàyyi xel la sunu borom itam tabaraka wa taala def topp ñaari wayjur mu nekk loo xam ne dana waral nit ki am ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla itam nag lu rëy la wa ridwaanun minallaahi akbar sunu borom nee na ngërëmal yàlla lu ko féete kaw bariwul waaye ndekete toppatoo say wayjur nañ la ko digale woon dana war a tax doom jay toppatoo wayjuram am ngërëmal yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne ridal rabbi fii ridal waalidi ngërëmal yàlla ñi ngi aju ci ngërëmal wayjur waaye nag na fekk wayjur wa gërëme ko ci lu yàlla gërëm ndax waxtu nekk nag ñuy gis wayjur ci jamono jii mu naan gërëm naa sama doom ji bay jooy sax waaye nag ndax lam gërëme doomam joojee lu yàlla gërëm loola ab laaj la kon ngërëm lay waral ngërëmal borom bi mooy nga gërëm loo wayjur ci loo xam ne neex na borom bi tabaraka wa taala cër yooyu wayjur am nag muy baay di yaay moo tax sunu borom tënk ko ci laay joo xamante ni ku ko jàng settantal ko te jëfe ko da nga jox ay wayjur àq yañ yeyoo sunu borom dafa wax ci suratul isra ne wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah sunu borom day digle na ñu bañ a jaamu kenn wala lenn ku dul moom ñu bañ a jaamu kenn wala lenn ku dul moom buñ nangoo ndigal loolu ba noppi nag mu tegaat ci leneen ndigal ne wa bil walidayni ihsaana na ngeen di rafetal itam jëme ci wayjur ya gis nga nag ki la digal ne na nga ko jaamu moom rek te mooy yàlla moo la digal ngay rafetal jëme ci ay wayjur te ndigal lu jóge ci kenn nag te kooka di borom kàttan boo xam ne kàttanam ak man-manam ak amut fu mu yem ndigal ya ñooy tolloo lu ma bëgg a wax foofu mooy bi mu la digalee nga jaamu yàlla rek digal la ngay rafetal jëme ci say wayjur ñaari ndigal yooyu ñooy tolloo garaat ndax kenn na leen digle te mooy yàlla tabaraka wa taala mu teg ca ne imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff mën naa am yàlla def doom di màgg ànd ak ay wayjuram ñoom ñëpp ñu nekk ci kaw suuf di dund ba ñaari wayjur yooya màggatandoo wala kenn ci ñoom màggat nee na nga la li ma lay digal yow doom mooy rafetal googee na nga koy wéyale bu leen wax mbas bu leen wax cim wala tanharhuma bu leen gëdd itam ndax lenn ci jëgut loo ci def rek dafay salfaañoo ak rafetal gi ma la digaloon waqul lahuma qawlan karima na ngay wax ak ñoom wax ju tedd
wax ju nooy ndax sunu borom ci ñëpp sax la digaloon booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom wax ju jekk ju rafet wa qulu linnaasi husna waaye bu ca beddi waatee ay waajur nag ne wa qul lahuma qawlan karima da ngay wax ak ñoom wax ju tedd loolu lay gën a fedd li ak juróy jooju ñaari waajur am waxfid lahuma janaaha dulli min arrahma na ngay wàcc sa bopp ci seen kanam te wane fa yërmaande bul rëy rëylu ci sa kanam yi waajur ndax loo man di toll waroo mën a rëy ci seen kanam wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira na ngay faral di wax itam di leen ñaanal ne yow yàlla na nga yërëm sama ñaari waajur yi nañ ma yërëme woon ba ma nekkee ndaw gis nga aaya ji de ku ko settantal te jëfe ko mel na ne lañ la digaloon sa digganteeg ci waajur matal ko kon nuru na ne waxtaan wi ci loolu rek ci lay jëm ngir teqantal ko loolu ci borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran itam moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam fedd li ne ne dee leen toppatoo seeni waajur ndax lu ngeen leen lebal ci mbaax su ngeen amee ak njaboot ñoom itam ñu man leen a lebal lu mel noonee ci mbaax ak rafetal birru abaakum taburrukum abnaakum na ngeen di def lu baax ak rafetal jëme ci seeni waajur ndax yàlla su ngeen amee ak njaboot ñu mën a séntu ca ñoom itam ñu def lu baax jëme ko ci yéen yonent bi aleyhi salaatu wa salaam tam waxaat feneen ne doom loo man di def ci lu baax jëme ko ci say waajur mënoo leen a fay lan yajziya waladun waalidahu lan la wax doom lum góorgóorlu ci def lu baax jëme ko ci ay waajuram du mën a matal seeni àq nam ko ware woon ci moom mu ne bu fekkoonte ne am na koo xamante ni mën nañoo séntu ne fay na ay waajuram ba matal mooy kii muy bëgg a wax mooy ku fekkoon waajuram benn muy baayam wala yaayam mu nekk ku ñu yilif moom ko keneen moom ko yilif ko moom doom mu dox ba goreel baayam boobee wala yaayam joojee ba génne ko ca kilifteef googee ñu ko yilifoon nee na loolu de su amoon kooku de def na lu rëy buñ mënoon a wax ne kenn mën naa fay ay waajur ñu ne kooku fay na ay waajur loolu kon liñ ciy dégg mooy doom ju nekk war nay def kemtulaay kàttanam ngir lum néew mu jox waajuram ak ay waajuram ak yañ yeyoo woon mu def ca kemtulaay kàttanam doonte ne mënu koo matale xadis boobu mooy lan yajziya waladun waalidahu xatta yajidahu mamlukan fa yastariyahu fa yu'tiqahu axrajahu muslim yonent bi an sa waxaat feneen itam ñoo ngi ci laytaay yi ba tey ne woon del toppatoo sa yaay ñu ne waaw mu ne del toppatoo sa baay ñu ne waaw mu ne del toppatoo sa mbokk mu jigéen ak sa mbokk mu góor ku ca tege te sës fa nga boole ko ca burra ummaka wa abaaka wa uxtaka wa axaaka summa adnaaka fa adnaaka ñoo ñëpp nee na nga leen jox seen cër yan yayoo xadis boobu an-Nasaa'i moo ko solo ba tey ñoo ngi wax ci daraja ju mag ji ay waajur am na waaju dikkoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yonente bi
dama bëggoon nga ràng ma bokk ci soldat yi jihaad ci yoonu yàlla. kon xam na moom kii doon wax loolu xam na daraja ji jihaad ci yoonu yàlla am ba mu dikk ci yonent bi ne ko dama bëgg a solu soldat di jihaad ci yoonu yàlla. loolu la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. lu ko yonent bi tontu dane ko alaka waalidatun ndax bàyyi nga sa ginnaaw way jur wu jigéen. waaja na ko waaw am naa way jur wu jigéen buy dund. yonent bi ne ko falzamha fa inna al jannata inda rijlayha dëppal nga dem ci sa way jur wu jigéen boobu takkoog moom di ba dab bànnee xam di ko liggéeyal di rafetal jëm ci moom te xam ne aljanna ji ngay sàkku ci jihaad ci yoonu yàlla ma nga ca ron ñaari tànkam. loola kon ku ko dégg xam ne ndekete toppatoo ay wayjur mën naa tàbbal nit aljanna. te loolu nag bokk na ca la ëpp solo li jullit yi kante woo bu dee jaamu yàlla ci kaw suuf mooy tabbi aljanna. kon toppatoo ay wayjur dana waral tabbi aljanna. mu amaat ku dikk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg a jaayanteeg yow. waaye nag yonente bi mu ne ko mu ne ko bi may ñëw day bi ma faboo bay ñëw ci yow xam naa ne nuru na ne sama waajur ya de xëy na loola da leen a neexul ñëw gi ma ñëw ci yow ba tax na sax dañ doon yëkkat di jooy. dama bëgg a jaayanteeg yow gis na ko tey waaye ba may jóge ci sama waajur day la ma leen bàyyee mooy ña nga doon yëkkat di jooy. xool leen la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam tontu dane ko irji' ilayhima dëppal neel coow delluwaat ci sa ñaari waajur yooyee fa adxikhuma kama abkaytahuma bu yaa fexe woon ba ñuy jooy delluwaatal fexe bañ reetaan. xam nga yoon ma nga jaaroon bañ jooy defaatal ay pexe yu mel noona ba reetaan loo leen doog di ñëw ci man nag may loolu nangu sag jaayam. lu mel noonu kat sëriñ bi daana ko def ku bàyyi ay waajuram ñëw bëgg a jébbalu ci moom mu ne ndax am nga ci sa ndigal seen ñaari waajur nga ne ko déedéet mu ne delluwaatal. mu roye ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. kon ku nekk xam na ne kon loolu moom lañ doon lay taayal ngir ku bëgg a jox ay waajuram ay àqam nga xam ne loolu ma ngi lay nekk ci ay daraja ju kawe te la ca jiitu mooy tabbi aljanna. kon nag ñu jàll ci tombab ñaareel bi te mooy àq yi nga xamante ni doom ju nekk yoreel na ko waajuram. yooyu itam ñoo ngi koy balloo ndax ñun amul suñu kàddu yu bopp ci alquran lañ koy balloo. ba ca njëkk mooy al ihsaanu ilayhima wal ihtimaamu bihima mooy ngay rafetal jëme ci ñoom ak di leen yittewoo. sunu borom bi mu ne digal naa ñu jaamu man rek te bañ maa bokkaaleeg lenn digle naa itam ñuy rafetal jëme ci ay waajur. kon nag doom war nay rafetal jëme ci ay waajuram. baatu rafetal la jëfandikoo ngir bëgg dafa ubbeeku ngir bëgg gox boo mën di dem lañ jàppe ne ku ko def bégloo ay waajur te sariya nangu ko nga def lu mel noonu. loola nag moo tax boo ko détaillé la ngay jiital mooy bul def lu leen di merloo bul def luy merloo sa ñaari waajur. am des nag def loo xamante ni dëgg la dana leen merloo waaye luy gërëm loo borom bi la. bu boobaa gërëm lool borom bi ndax moo la bind leen doonte ne ña ngi cay mer
ndax lañ mer daa jël te mer. kon rafetal googu la ca jiitu mooy nga bañ a jëf lu leen di merloo. soo bañee jëf lu leen di merloo nag da ngay jëfe safaan ba mooy ngay jëf lu leen di gërëmloo. soo gisee ñu am aajo itam nga dox ca ngir aajo joojee mën a faj. ngay ànd ak ñoom itam bu fekkee yaa ngi dund ak ñoom ngay ànd ak ñoom ci njëkk ak mbaax la alquran wax ne wa saahibuhuma fi dunya ma'rufa. na ngay ànd ak ñoom buñ dee dund ñoom ñi ñaari wayjur ci njëkk ak teraanga. mu ne loolu nag digal naa la ko doonte ne ñaari wayjur yi du ñuy jullit sax doonte ne du ñuy jullit yayoo nañ ci yow doom jiy jullit ndax waxu tëkk dul jullit de ñaari wayjur ya nekkul jullit yow doom ji nekk jullit ñaari wayjur yooyu yayoo nañ ci yow ngay rafetal jëme ci ñoom. bokk na ci rafetal jëme ci wayjur itam nga foog sa alal di ko dépensé ci ñoom su fekkee amuñ ndax ñaari wayjur itam mën nañoo ëpp alal doom waaye su fekkee yow doom yaa leen ëpp alal na ngay dépensé sa alal ci ñoom te def ko ngir jëm yàlla. bokk na ci rafetal itam su fekkente ni tibb nañ añ wala reer tibbal leen ndab tibbal ñaari wayjur ya ndab su fekkee ñoom ñaar rek di beru di lekk neexu leen la gën ci yow doom nga sukk ànd ak ñoom bokk leen daf lu ngeen di lekk loola ci rafetal la bokk. su fekkee soo leen tibbalee ñu beru ñu ne dañ ñoo ber la rafet kon mooy yow doom ngir nga rafetal jëme ci ñoom nga dem sukk ca ndab lañ sukk di dagg ca ñam wala ca gën a baax di leen tegal. loola bokk na ci rafetal sa diggante ak sa ñaari wayjur. bul def dara te tàgguwoo leen ba ci tukki boo dee tukki na nga ñëw ba ci ñoom nga ne baay mu naa nga ne yaay mu naa dama fas yéene wala tukki di ci sàkku seen ndigal. tàggoo nag bokkut ak sàkku ndigal. tàggoo mooy jël nga décision bay dem doog ñu wax leen ko rek. ndigal nag mooy demagoo buñ nee la toogal nga toog suñ la demal nga dem loolu la ñuy wax nag. na nga ñëw sàkku ci ñoom ndigal buñ la bàyyee nga dem buñ la bàyyiwut nga toog. lu dul nag tukki ba dafa nekk loo xamante ni mënoo koo ñàkk a def yow doom ngir ne dangaa bëgg a sàkku ji xam-xam te sàkku xam-xam yépp sax am na ci yoo xamante ni wayjur bu ca joxewul ndigal doom war naa mën a toog. ndax jóg di tukki dëkk ak dëkk ngir sàkku ji xam-xam naafila la du warugar. kañ lay nekk warugar mooy su fekkee xam-xam ba nga fay sàkku ji xam-xamu faratay jëmm la te fi nga dëkk ke fu la ko mën a jàngal lépp fa. bu boobaa boo tàggoo ay wayjur ñu lànk itam mën ngaa dem ndax la ñuy lànkulu ci sariya. waaye bu dul loolu nag tukki ngir tukki rek bala ngay dem demal tàggu say wayjur bañ mañ la nga dem. naka noonu itam bokk na ci rafetal ci ay wayjur nga leen di nemmeeku di xam ci luñ nekk. waaye li rafetul daal mooy nga am say wayjur léeg-léeg sax ñu ngeen dëkk benn dëkk yàlla baaxale nga sañ ci sa kër di toog ay weer ak semaine te doo xam ci luñ nekk. rafetul jëpp ndax buñ la defoon noonu mën naa am doo màgg ba am kër boo beru. kon wayjur def koy nemmeeku si bu ngeen bokkee génn kër saa soo xëyee lum jamp ak lu lay yitte yi njatamal na nga taxaw ci seen bunt nuyu leen xam laaj leen lu ñu fanaane. loolu bokk na ci rafetal. bokk na ci rafetal jëme ci ay wayjur itam loo gis na seen mbégte la
te mbégtem diine nekk ca nga fexe ba bégloo leen ca loola loo gis ne seen mbégtee ga ca waaye loolee nekk seen mbégte nekk mbégteem diine lu diine nangu nga fexe ba mbégte moomu yegg ci ñoom xabaar bu leen di bégloo itam nga teel leen koo yegg bokk ci ña leen koy njëkk a xamal loola bokk na ci rafetal jëme ci ay waajur rafetal jëme ci ay waajur yaat na ba ca fopp alal di ko dépensé ci ñoom waaye duuna man nin aw adan doo ko tiitaroo doo ca teg baat yoo xamante ni buñ ko déggoon du leen naqari ah sama waajur yi day bu dutoon man du aji màkka maa ko yóbbu de seen kër gii day bu dutoon man taw baa ngi wàcc ñoom maa ko xam di ko dégtal nit ñi loolu la ñuy bañ loo leen di defal def ko ngir jëm yàlla rek donte nit ñi yëguñ ko itam borom bi tabaaraka wa taala moom yëg na ko kon loolu mooy àq ji njëkk mooy ngay rafetal jëm ci ay wayjur àq ñaareel ba ikraamuhuma inda al kibar mooy su yàlla defee sa ñaari wayjur màggat ci sa kanam ngay dund na nga leen di teral ndax wayjur woo xamante ni man na boppam am kàttan man naa demal boppam kon fan lay gën a yittewoo ku ko taxaw mooy bu tëlee jotee màggat ñëw foofa la ko gën a yittewoo su màggat ñëwee tëlee ñëw yow doom la ñuy séntu ci yow mooy la nga daan liggéey jëme ko say wayjur nga gën koo yokk te bañ leen a lor itam ci ay wax juñ bëggul wala ay jëf juñ bëggul ku nekk xam na nag bari waa na ñoo xamante ni suñuy màggat naqari deret la ñuy màggataale waajur yoo xam ne suñuy màggat man naa am ba ñuy gën a ndawee neexoon nañ deret waaye dañuy màggataale naqari deret bu boobaa nag luñ naqari deret ak luñ tàng bu leen war na da ngeen a naqari deret bu leen war ne da ngeen a tàng lañ la tere woon ci ñoom muy bu leen gëdd buñ la gëddee itam yow na nga seral loola la ñuy séentu ci yow waaye ngir ñu màggat naqari deret yóoxu la nga yóoxu leen ñoom day lañ def du ne rek waaye yaa gën a jéggi jalgat yoon ndax yow lañ la digaloon mooy buñ la gëddee itam bu leen fay gëdd googee na ngay wax ju nooy ju rafet ju yell te itam bu leen lot ci wax ju naqari wala jëf ju naqari ndax benn bu nekkutoon say wayjur sax waaye mage nañ te mag dafa am cër ci lislaam borom bi jaaw lay wax sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci xadis boo xam ne Abu Daawuda moo ko soloo nee na min ijlaalillahi taala ikraamu di saybatil muslim bokk na ci màggal yàlla tabaraka wa taala mu kawe moomee bokk na ci màggal ko ngay màggal borom bi jaaw waaye borom bi jaaw ban bu nekk ab jullit nga koy màggal mooy mag dis koy jox cër su fekkee mag la nekkaat sa wayjur muy ñaari cër waaye mag du mu man di doon ginnaaw mag la des koo war a jox cër loolu yaatu na mag soo fekkee dangaa dugg ak moom ci ab autobus car nga am place mu taxaw jógal yow ndaw may ko mu toog jógal bank bi may mag mu toog nga taxaw ngir màggal boo ko defee day yaa ngi bokk cay màgg ña màggal yàlla li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne bokk na ci màggal yàlla ngay màggal borom bi jaaw boo xam ne jullit la ndax dañuy yaakaar ne bi jaawam boobee la tax mu bi jaaw ak ndawam da koo jeexal ci lu neex yàlla kon kooka mat naa teral rawatina nag mu nekkee wayjur
am na waajoo xamante ni dañ koo gisoon muy wër kaaba ga ca Makkatul Mukarrama di wër kaaba ga am soxna su màggat sum tungoom di ko wëraale kaaba ga ndekete yaayam am waaju ko seen xam ko ne ko diw sàngam ba mu wuyu mu ne ko xanaa day kooku nga gàddu tey day ci say loos tungoom ko yémoo ca di ko wëral kaaba gi xanaa day ni nga ko yoraloon ci ay àq mat na tey xanaa wàccoo nga ak moom bi de xam na ne yaayama de mu ne sa yaay jooju nga tungoom di ko wëral kaaba gi xanaa day li la waroon sa digganteeg moom gis na te kay matal nga ko waaja ne ko déedéet xanaa du yenu bii ma yenu ko moo la jaaxal waru laa jaaxal de ndax nii ma ko yenoo ni la ma daa yenoo ba ma nekkee ndaw nii ma ko yenoo ni la ma daa yenoo moom sama yaay ji ba ma nekkee ndaw kon yenu ak yenu rek la kon luy suñ teqale te am na lu dox suñ diggante man ak sama yaay ji ci yenu gam ma doon yenu ak yenu gi ma ko yenu mooy lan mooy moom ba may yenu ma nekk ndaw di ma boot waxtu nekk ma ngay ñaan yàlla ma màgg ba mu fekk samay njëriñ loolu la ci daan boot dama daan boot ànd ak coono yëpp muy ñaan yàlla ma màgg man nag gis na ko tey jii maa ngi ko yenu nii de nga séen ma di ma ci yërëm ak di yaakaar ne jox naa ko ay àqam te maa ngi wax sama xel ne kañ la ma coono bii di wàcc kañ la ma coono bii di wàcc loolu bu ko settantal da nga xam ne kon kooka day ma ngay bëgg a xam àq way juróom ma ngay te lu mat di def la nag loo leen man di defal ci lu baax bàyyil xel lañ la daan defal bàyyil xel la nga daan defal ndaxte dañ la ko doon defal ba noppi nag boole ko say bang-bang ab xale boo xam ne cëpp lay yi la fu ko neex jëm lii nga leen di defal ña ngi la ko doon defal ba noppi boole ko say bang-bang di ko muñ moo tax loo leen man di defal rek dese ko loolu mooy ñaareel bi mooy buñ màggatee nga leen di muñal nag di leen teral ñetteel ba soo dee wax ak ñoom na ngay jëfandikoo kàddu bu ànd ak teggin na ngay jëfandikoo kàddu bu ànd ak worma bu leen gëdd loolu kat ci ñëpp lañ la ko digal de koo man di waxal ci biir nit ñi wax jana teey na ànd ak teggin na ànd ak worma doonte ne sax yow fayu la ko de waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa loolu Sëriñ Tuubaa wax nee na doom mbindeef moo gis rek na nga sàmm ci moom àq yàlla ma ko bind jëllu ko xool yàlla ma ko bind loo koy defal def ko ngir jëm yàlla moo tax Cheikh Murtada rahimahullah wa radiya anhum xaadimu rasul am na ku ma nettali ne bis dafa toog noonu nga xam ne noonu la baaxoo di joxe alalam rek di joxe ba yëkkat alal nar koo jox jenn waay joo xam ne xam nañ ne dëgg-dëgg dugg jenn waay ki ma ko doon nettali daal ne ko am ku nekk jataay bi daal ne ko sëñ bi kii boo ko joxee foo nga ko jëmee du baax ba sëriñ bi ne teg waa ji ma ko doon nettali nee na maa ne sëñ bi joxoo kii yàlla ngay jox mu ne tigi waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq mbindeef mu nekk xool ci àq yàlla ma ko bind niveau bu kawe la maanaam foofu ku fa yegg te wax ju gàtt la ju sëriñ bi wax waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq mbindeef mu nekk na ngay bàyyi xel àq yàlla ma ko bind loo koy defal ko ngir jëm yàlla donte ne fayuloo mu tegaat feneen itam
nit ku koo yoreel ak jox ko ko doonte ne séentuwoo ceew mu fay la ko loolu itam beneen niveau la kon na ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak i worma loolu laa wax ne ñëpp nga ko war a defal rawatina sa ñaari wëy bu leen digtal lu dul wax ju nooy ju tedd ndax sunu borom moo la ko santoon ci fala taqul lahuma uf wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima bu leen gàddaay bul meroog ñoom bul meroog sa ñaari wayjur ndax yonent bi aleyhi salaatu wa salaam tëkkoo woon na ci tëkkoo bu doy waar ci koo xamante ni day meroo ak ay wayjuram nee na woon ku meroo kenn ci ñaari wayjuram lu tolloog benn waxtu ci benn bëccëg nee na bay boo mu limaale boppam ci waa sawara li fekk tuub man haajara ahada walidayhi saatan min nahar kaana min ahli nnaari illa an yatuub benn heure la wax la ci benn bëccëg nga mere ko kenn ci sa ñaari wayjur wala sa ñaari wayjur yëpp nee na waxtu wa nga mere ne la wóor na ci waa sawara ga xanaa nga tuub kon ay wayjur nuñ man di mel kenn du tongoog ñoom di leen mere waaye nag wayjur kenn du ko saaga kenn du ko saaga ku ne la bul ne ko bas wala cim bu ko gëdd na ngay wax ak ñoom wax ju tedd saaga moom da koo jëllale te mi nga am nag aka tasaaroo aka bon itam lu mu tasaaroo waaye aka bon kii nga xamante ni sunu borom nee na jaamoo ma ba noppi te teg ko ci muy wayjur nga lànk di ko toroxal ba di ko saag bàkkaar bu rëy rëy yonent bi aleyhi salaatu wa salaam nee na woon bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy nit ki sàggan bay saaga ñaari wayjuram ba mu ko waxee jaaxal na saxaaba yi de ñu ne ko yonent bi ah loolu de jaaxal na nit lu muy sàggane bay saaga ñaari wayjuram mu ne leen lu mën a am la de ñu ne ko nu muy amee mu ne xanaa du ngeen gis nit fu daggal nit aw saaga ñu ne ah kay ñu ne koo ko fay ñu ne waaw mu ne ko saagalu ñaari wayjur tontu la mooy moom moo saagalu ñaari wayjur tax saaga rafetu te am na ñoo xamante nii bala ñoo bëgg rek dagg fa mu gën a ñàkk nga tase koo xam ne moo koy gën a ñàkk jom bu ko daggalee fa mu gën a ñaawe mu xaqataay jàll musiba la de lu mu tasaaroo ak fi mu gën a tasaaroo gaaraas yeeg yenn marché yeeg musiba la musiba nag mu ndaw mu li nee na ci bàkkaar yi gën a mag nga xool li muy am par bis kuy daggal nit aw saaga wa mu gën a ñaaw mu fay nga xam ne saaga na ay wayjuram saaga wayjuru jàmbur ba noppi yaakaar ne jàmmay xew te yonent bi nee na bokk na ca bàkkaar yi gën a mag moo taxoon feneen mu ne laa yadxulul jannata mannaanun wala aaqun wala mudminu xamrin ñett ñii duñ tàbbi aljanna koo xamante ni lu mu defal ay wayjuram di ko tiitaroo koo xamante ni du topp ndigaleel wayjuram waxtu wu nekk daf leen di moy ak kuy faral di naan sàngara dëkkoo nee na ñooñu duñ tàbbi aljanna yàlla ci yàlla musal kon loolu mooy ñetteelu àq yi mooy booy wax ak ñoom ngay wax ak ñoom ci ay teggin ak worma te bañ leen a gën bañ leen a saagalu itam bañ leen a saagalu bañ a saaga keneen ñeenteel ba mooy luñ la digal na nga ko topp bu fekkee ak mooy yàlla nekku ca ndax sunu borom nee na wa in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun na nga leen di topp li feeg nag dañ daa digal loo xamante ni ak bokkaale la loola bu leen ca topp buñ la digalee itam loo xamante ni ak mooy yàlla la bu leen ca topp ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon laa taa'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq
mbindeef kenn du ko topp ci loo xamante ni mooy yàlla rek kon way jur daf koy topp su fekkee lañ koy toppee lu neex yàlla la waaye def ko topp ci loo xamante ni ak mooy yàlla daf caa nekk. juróomeel ba mooy bokk na ci àqi way jur mooy ngay wàcce sa bopp ci seen kanam te bañ a rëy rëy la sunu boroom moo ne woon waxfid lahuma janaaxa dulli min ar-rahma na ngay wàcce sa bopp ci sa kanam yi way jur ndax amul fenn foo xamante ni itam war nga leen faa mën a su juróom benneel ba mooy soo toogee ak ñoom ñuy waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd waxtaanu mag ak gone léeg-léeg du ànd mooy mën nañoo bañ a déggoo ndax mag lam dundoon mu weesu moom lay fàttaliku di ca waxtaane moo tax mag bu dee waxtaan ak mag ca la ñu gën a déggoo waaye nag yow mii ndaw dafa bañ loolee ñuy wax te fekke woo ko mu bañ laa neex na nga leen di jéglu bu fekkente ni nettali la boo xamante ni bët bu set boo toogee ak ñoom ñu jaaraat ko répété ko na nga am woyof ak nag bët bu set nga déglu te di leen wax ne di leen xamal ne lii ngeen di wax saf na ma loola dañ koo digle de di leen déglu ci buñ dee waxtaan doonte ne waxtaan wa ñuy wax ñoru la na nga leen déglu ñoom ñaari wajur te bu ca weddi dara bokk na ca warmaal leen la ñuy wax bu ca weddi dara ndax weddi waxi nit ci ñëpp lañ la ko tere woon fala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata nit wurta wax ba noppi nga ne ko li nga wax du dëgg wala da ngaa juum sax rawatina ay wayjur juróom-ñaareel ba ci tënk mooy ay wayjur da nga leen war di ñaanal yàlla buñ dee dund ak buñ fi jógee suñ fi jógee itam war ngay siyaare ji fañ tëdd ndax siyaare ji ay armel yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon masoon naa koo tere waaye digalaat naa leen ko kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubur ala fa zuruha jëmmi jamono tere woon naa kuy siyaare ji ay armel waaye joxe waan naa ndigal ñu siyaare ji ko lu tax li annaha tudakkirukum bil axira ndax da leen di fàttali àllaaxira rawati nag bu fekkee ña fa tëdd nag say wayjur la wala kenn ci sa ñaari wayjur dee fa dem néew na ñu koy def nag néew na ñu koy def yow sa wayjur nekk fi di dund bët bu set nga taxaw jàmbaar ga bët bu set nga taxaw nuyu ko nemmeeku ko mu jóge fi ay ati at jaaroo ko gis dangaa defe ne neex na loola la muy tegtale mooy ay bëtam nga doon war maal bët ni nga xamante nit ñi am na ci ñoo xamante ni daañ la fekk ngay seen dëkkandoo di toog ñu di leen gis nii fuñ la rombe dañ leen nuyu ndax yaa nga leen gis waaye cey bu say bët muuru nii dañ lay rombe kon nuyu wuñ woon ngir jëmmi yàlla waaye ngir ay bët a tax kon way jur wi la dëddu itam faatu ba tëdd ci bàmmeel jaaratoo fa te ba muy dund bët bu seen nga taxaw xanaa kon lam la doon gis a tax dee fa dem di ko nemmeeku di ko ñaanal di ko ñaanal ñaan ya alquran digle woon te mooy waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira yow yàlla na nga yërëm sama wayjur yii niñ ma yërëme woon bañ ma doon yar ba ma nekkee ndaw ndax ñaan lu am solo la ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu fi doomu aadama jógee jëfam yëpp ay dagg ba mu des cet sarax bu mu fi bàyyi woon boo xamante ni yiw waa ngay continuer wala xam-xam boo xam ne nit ñaa ngi koy jariñoo wala doom ju baax ñu koy ñaanal doom ju baax aw waladin saalihin yad'u lahu moo tax ñu andi hadis doom ju baax di ko ñaanal
kon nag say waajur bu la dëddoo deel dem ca seeni bàmmeel di leen ñaanal sunu borom jéggal leen. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne woon ñaan jërta xeeb ndax dana jariñ ku tëdd ci biir bàmmeel, dana jariñ kuy dund, dana waral yàlla bindal la tuyaaba yow miy ñaan. id du'a yanfa'u maytan fil qubur wa yanfa'u al-hayya wa yujibul ujur. moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ginnaaw lu mu digle ci lu baax moo cay jiitu, moo tax mu daan ñaanal way juróom bu jigéen di maam jaaratullahi Maryaama Buso. boo demee ca sindi bi ma nga naan wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina yàlla yow yàlla na nga ma musal mboolem jullit yépp, yàlla na nga musal sama wayjur wu jigéen, yàlla na nga ko musal fii barsaxin ma qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji yàllaahu. fa mu tëgg ca barsax yàlla na nga ko fa musal, yàlla na nga ko musal ci biir bàmmeelam, yàlla na nga nekk ku koy dimbale, yàlla na nga ko musal ci mboolem njàqare yi. laa taxtabirha bi ma laysat bi qaadiratin wala tuxayib rajaha fiika yàllaahu. bu ko nattoo ci lum attanut te yàlla boo sooyal yaakaaram ci yow. ku nekk xam na ne ko kon bàyyi woon na xel ay wayjur ba di leen ñaanal yooyu te nag mooy sunu royukaay. kon ngal la yow itam nag deel ñaanal say wayjur, buñ dee dund dee leen ñaanal wér-gu-yaram ak xéewal ak naataange, buñ fi jógee dee leen ñaanal ak njéggal, dee leen ñaanal ak njéggal. moo tax nag wayjur bu fi jógee war nga koy ñaanal sunu borom jéggal ko, yërëm ko, gërëm ko. di ko ñaanal sunu borom jaamu yàlla gu mas a def ba mu nekkee àdduna sunu borom nangu ko te bindal ko ca tuyaaba ju dul jeex. di ko ñaanal bàkkaar bu mu mas a def sunu borom jéggal ko te bu ko jéggalee ba noppi bàkkaar yam defoon mu soppil ko ay tuyaaba. di ko ñaanal itam képp ku mas a yoral àq ci mbindeefam bi sunu borom fayal ko mbindeef yooyee bañ koo topp benn àq ëllëg yow mi xiyam. te sunu borom boole leen ci ñaa xam ne ya'tuuna yawmal qiyaamati aaminiina wala yaxzunuhumul faza'ul akbar. lii dis koy ñaanal ay wayjur, bu koy ñaanal ay wayjur tam ñu bég ci yow. juróom-ñetteel ba su la sa ñaari wayjur dëddoo wuy ji seen boroom ba tey wàccoo ak ñoom dee leen ñaanal comme niñ ko waxe woon, waaye ñañu amoon ak ñoom ay kóllëre deel dox kóllëre googee. su fekkee bàyyi nañ fi ay bor fayal bor yooyee. su fekkee am na luñ dénkaane woon fexal ba dénkaane loolu ñañ ko yayoo woon nga jox leen ko. deel sàkk sarax itam di leen yéene tuyaaba ji. loolu lu baax a baax la ndax bokk na ci toppatoo say wayjur bi fi jógee. moo tax Maalik ibnu Rabi'a waxoon ne dañoo toogoon fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam am waaju fa jikk ju jóge ci Banu Salama ne yonente bi ndax sama ñaari wayjur day dañoo faat, ndax am na lu ma leen mën a defal lu leen di bégloo loo xamante ni su ma ko defee dab seen bànneex ginnaaw bañ faatoo. yonente bi ne ko kay am na kay. ginnaaw buñ faatoo ba noppi day yoral nga leen àq yi ba ca njëkk mooy na nga leen jullee, na ngay sàkku ci yàlla mu jéggal leen. kuñ kóllërante woon na ngay wéyal kóllëre googee, na ngay teral seen ab xarit, na ngay jokk seen ak bokk itam na nga koy jokk. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne buñ dee wax jokk ak bokk dëgg ginnaaw wayjur mooy nga seet ña nekkoon seeni soppe ba ñuy dund ngay dem ci ñoom di leen nemmeeku, loola da leen di bëgg loolu. moo tax yonent bi mosoon toog ba bis mu jekki-jekki sol ay dàllam seeti genn ak màggat nemmeeku dem toog fa moom waxtaan ak moom ba nopp ñu ne ko yonent bi fonk nga màggat bii de lu tax nga koy seet si. mu ne màggat bii ngeen di gis day daa fonkoon sama soxna sa tuddoon Xadiija
daa fa ñëw lu baree bari ginnaaw Xadija wuy ji na boroomam nag naa koy doxal kóllëre boobu kon nag ngal la bu fekkee say wayjur am na ñoo xam ne te wóor na ne fonkoon nañ ko ba ñuy dund na ngay yëkkat ay hadiya di ko jox ñooñee ngir bégloo ak di dab sa ngërëmal wayjur yooyee kon loolu ci tënk muy juróom-ñetti àq doom ju nekk yoreel na ko wayjuram. ñu dem ci tombab ñaareel bi mu jël waxtaan wi mooy àq yi nga xam ne nag wayjur yi yoreel nañ ko doom yonent bi alayhi salaatu wasalaam day dafa waxoon ne rahimallahu walidan aana waladahu ala birrihi yal na yàlla yërëm doom wayjur boo xamante ni moo jàppale doomam ba mën a taxaw ca la ko waroon ci digganteem ak moom loolu mooy lan yal na yàlla yërëm wayjur boo xamante ni jaarale na doomam fa mu ko war a jaaralee ba doom ja xam waru garam ca moom ba def waru garam ca moom wayjur boobu yal na ko yàlla yërëm loolu kon li muy tegtale mooy ku nekk war ngaa def kemtulaay kàttan ba xamal sa doom la ko war ci digganteem ak wayjuram ndax mu mën caa taxaw bokk na ci yoon wi ñuy mën a dimbalee doom nag ba mën a toppatoo ay wayjuram la ca jiitu mooy baay nay tànnal doomam yaay baay nay tànnal doomam yaay ju baax yaay ju yiwee yaay joo xamante nii bu màggee moom doom ja du am lu muy xebet ci moom ak lu ko cay naqari loolu nag àq la ju doom am ci baay na ko baayam tànnal yaay ju baax yaay ju baax nag mooy yaay ju am diine yaay ju am diine ju baax nag mooy soxna su baax soxna su baax itam niñ koy tànnee niñ ko war a tànnee dañu war a tànnee borom kër bu baax bari waa nag ci àdduna boo waxee ñu naan soxna su baax yombut wala borom kër bu baax yombut aka bari nit ñi ñoo ko xatal ndax yow mi bëgg a tànn soxna su baax lislaam dana woon tànnal soxna su baax rek yem ca te mooy ko am diine ne la wër ko ci àdduna la wër ko ci àdduna nga waroon ko wër ci àdduna nga lànk ne duma ko wër ci àdduna ci biir Afrique continent Afrique laa koy wër tàmbali ngaa xatal biir continent Afrique duma ko wër fépp waaye ci biir Sénégal laa koy wëree duma dem Gambie duma dem Niger yaa ngi tàmbali gën a xatal biir Sénégal itam nga ne Touba laa koy wëree yaa ngi gën a xatal biir Touba nga ne quartier sàngam laa koy wëree quartier sàngam nga ne famille sàngam ak njaboot sàngam biir famille biir kër ga nga ne biir soxna ñii soxna si jub ci laa koy wëree bu ma ko amul jaar kon kay bari woon na yaa ko xatal bi luñ la wërloo ci àdduna ngay xatal sa bopp di tëj ay bunt ba mu des benn néeg nga ne ci laa koy wër boo ko gisul doo yow la waaye ku baax rek nañ la wutal noonu nga koy seeti ci soxna itam nga ko war a seeti ci góor gi jigéen itam am na sañ-sañu wut borom kër bu yibee bu baax waaye moom itam ci àdduna lañ ko wërloo woon soo ko dee xatal ba mu nekk benn bunt ba mu des benn néeg mu ne fii laa koy am su ma ko amul amoo ku baax gis na ku baax waaye moo laan loolu ci waay man kon waajur ne tànnali doomam yaay ju baax mooy bu am askan wu baax ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon gaa ñi de buñ dee denc soxna léeg-léeg taar ba dana leen ci dugal léeg-léeg alal ja dana leen ci dugal léeg-léeg jikko ja dana leen ci dugal léeg-léeg diine ja dugal leen ca waaye man maa ngi leen di dénk nag na leen ca diine ja dugal ndax bu leen ca diine ja te mooy jikko ja bu leen ca dugalut waaye leneen dugal leen ca rek perte ngeen ndax mu ne ku denc jigéen ngir ab taalam yàlla dana ko toroxal
ndax taar ba day deñ taar ba bis mën naa ñëw mu deñ bëñ yi mu la doon ree sax mën naa xëy rek mu foq mu yoru jàpp nooy def kon ab taar rek bis ca tànne soxna ndax mën naa deñ te bu deñee la la parce que mën na caa toppat ndogal te mën na koo dal te mu ñaaw deesu ko tànn itam ngir aw askanam rek ndax nit mën naa bokk ci aw askan ba noppi wëlbatiku gën caa suufe kon nañ ko tànn ci ko am diine te mooy jikko daal bu alal toxoo taar toxu jikko moo fay des te jikko moom mën naa sax moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na ngeen di tànn fi ngeen di dugal seen ak njaboot te bu ngeen dee tànn ay soxna itam na ngeen seet ñaman a ànd ngeen boole leen ndax ab sëy lañ cay yaakaar mooy muy luy continuer waaye lépp loo xamante ni wóor na la bu mu tas sëy ba neen koy bàyyi xel taxayyaru li nutaffikum fankihul akfa boo ko tànnalee yaay ju baax ba noppi itam nag na nga nangu mu yore saw sant nanga ko doomoo te lislaam nangu ne sa doom la looloo tax doomoo ku dul sa doom lislaam nangu ko ñu koy wax at tabanni sunu borom daf koo araamal ci wa ma jaala ad'iyaakum abnaakum ñii ñëw naan seeni doom lañ ngeen naan da nga leen adopté ak yu mel noonu yàlla nee na nanguma loolu daalikum qawlukum bi afwaahikum looloo seeni làmmiñ dong la yem waaye du ñu seeni doom wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil te yàlla nekkut ci yooyu ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda allah doom ju nekk nañ ko askanal ci baayam loolaay di maandu fa in lam ta'lamu aabaa'ahum fa ixwaanukum fi ddiini wa mawaaliikum su ngeen xamut ñuy seeni baay na ngeen leen jàppee mbokk ci diine tayam fa waaye kenn du doomoo koo xam ne du sa doom ñaareelu àq ba itam soo ko mënee jëndal am xar ngénte ko nanga ko ngénte ndax yonent bi moo ko digle woon da nga def loo mën nag ndax yonent bi moo ne woon kullu gulaamin rahinun aw rahinatun bi aqiqatihi tuzbaku anhu yawma saabi wa yuxallaq ra'sa ku judd ku ne dañ laa tayle ci xaram ngénte ku judd ku ne muy góor wala jigéen dañ laa tayle ci xaram ngénte mooy ñu ngénte ko moo gën ci ku ko man ndax sunna la wat boppam ba te saraxal toll ne poids boobee ci or wala xaalis te def ko ngir jëm yàlla loolu rek nekkoon ngénte luñ ci tegaat aada la ñetteel ba mooy na ko wutal tur wu rafet itam tur wu rafet nag mooy tur woo xamante nii ku ko dégg xam ne tur wu rafet la day wuute nag ci place ak place ak gox ak gox la naaree jàppee tur wu rafet waa Sénégal gii am nañ seeni tur yu rafet yoo xam ne naar xamu ko kon ku nekk la rafet ca yow nga xamante ni boo ko tuddee sa doom duñ ko ca xeeb mën nga ko caa tuddee waaye nag bu fekkee doon na lu yàlla turu la yàlla laal moo ci gën loo xam ne turu yónnente yi moo ca laal moo ca gën wala turu nit ñu baax ñi ak soxna yu baax ndax yónnente bi moo ne woon ëllëg bis penc ci seen tur yi ñu leen doon wooye àdduna lañ leen di wooye kon nag da ngeen di rafetal seeni tur innakum tud'awna yawma alqiyamati bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum ñeenteel ba bokk na ci àqi doom ci ay wayjur mooy nañ ko nàmpal nag buñ yaakaar ne ndigal di ci góor rek la yem wala jigéen rek la yem waaye góor ak jigéen lañ digal ñu fexe ba seen doom nàmp doonte ne kay féete woo nàmpal su ko mënee mooy way juru jigéen wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf su fekkee yaay am na gàllankoor ba munta nàmpal ngir wopp wala tële
nañ luyee ku ko nàmpal te way jur wu góoroo moo koy fay. kon bu fekkoon te da nga ne way jur wu góor yoonam nekk te kon du fay loolu. waaye bu fekkente ne way jur wu jigéen ci cosaan moo war a nàmpal te mënu ko ngir tële wala wopp nañ wuti ku ko nàmpal kooka bu jaree ñu fay ko sax na ko bàyyi fay. kon nàmpal bokk na ci àq yi way jur yu yoreel seen doom. juróomeelu àq ba ci tënk ba tey mooy nañ ko yar ci diine ak jikko ju rafet. moo taxoon sëriñ bi ne woon wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu ba'dahu rasada. nee na ginnaaw yar ci la ñuy séntu nit ki jub. ku yëruwut di séntu ci moom ak njub waaye ku yar ci moom la ñuy séntu ak njub li kay yanaalu ba'dahu rasada. ndax xale bu ndaw nekk ab liir mën naa nekk lu nekk waaye ña koy jubbanti ba teg ko ci siraatal mustaqim mooy ñaari ay waajuram. moo tax yonent bi nee na bu ñaari ay waajuram sàgganee mën naa nekk ab siif wala mu nekk ab yahud wala mu nekk ab nasraan. waaye suñ baaxee tey nekk ay jullit jaarale ko fañ ko war a jaarale nag mën naa nekk ab jullit. kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. na ko jàngal itam faratay jëmmam ndax sëriñ bi waxoon na ne yéen waajur yu góor yi na ngeen di jàngal seen njaboot gi allimu abnaakum. sëriñ Tuubaa ko wax de na ngeen jàngal seen doom yi yu góor yi ak yu jigéen yi. wa azwaajakum na ngeen jàngal seen soxna yi. loolu nag bokk na ci liñ gën a sàggan ñi ci jàmbaari dëgg-dëgg ñuy jàngal seen doom yu góor ak yu jigéen waaye soxna yi moom boole bu leen ci. wa kulla man taallaqa bi azyaalikum ak képp ku aju ci yéen na ngeen ko jàngal. lu mu bëgg ñu jàngal leen ko mu ne maa awjabahu llaahu alayhim seen faratay jëmm lu mu bëgg ñu jàngal leen mu ne wa illaa sawfa tusaluuna yawmal qiyaama. su ngeen deful lii ma leen wax su ngeen lànkee nangu leen a jàngal seen ak njaboot nangu leen jàngal seeni soxna nangu leen jàngal ko aju ci yéen nangu leen a jàngal bañ xam seen faratay jëmm ëllëg bis penc danañ leen ko laaj. ëllëg bis penc danañ leen ko laaj. mu waxaat feneen ne taallamuha walaw bil lughati ajamiyya. nee na woon jàng faratay jëmm munta ñàkk. doonte ne ci làkk bi nga nàmp ci lañ la koy jàngal. kon waxuñ ne faratay jëmm da nga koy jàng ci làkk arab ak déedéet. soo ko mënee xam ci làkk wolof nañ la ko ci jàngal wala séeréer wala bambara nañ la ko ci jàngal. ndax sëriñ bi nee na ko sàggan ba defoo loolu jàngaloo sa njaboot bañ xam seen faratay jëmm ëllëg bis penc bul yedd ku dul sa bopp. taallamuha walaw bil lughati al ajamiyya wa man lam fala yalumanna illa nafsa. moo tax njàngaleem diine moom mënut a ñàkk. yonent bi ne woon na ngeen di jàngal seen ak seeni doom julli ni ñuy jullee bu ñu amee juróom-ñaari at. na leen jaral ngeen leen cay caw yar yu tàngut bu ñu amee fukki at. te ngeen teqalee góor ña ak jigéen ña te fa ñuy tëdd. na ngeen leen jàngal itam mbir yi nga xam ne diine daf koo sopp. lu mel ne buñ dee lekk ñuy jël loxam ndeyjoor te bañ a roy tubaab yi di lekk càmmooñ. ndax yor fii kudd yor fii forset daanaka moom roy tubaab dong la. kuy lekk da ngay jëfandikoo sa loxo ndeyjoor. na ngeen leen jàngal itam bu kenn tislee ñu ne ko yarhamkallah. na ngeen leen di jàngal nuyoo ak mbaax ak bañ a tooñ kenn ak jikko yu rafet ak di yëglu rawatina yëglu bañ fu leen neex rek ñu ne fa bañaax dugg. yëglu dañ koy jàngal ndaw rawatina waxtu tusbaar rawatina ginnaaw gee rawatina ginnaaw jullit suba.
xale lum tuuti tuuti war nañ koo xamal ne waxtu yooyu doo ko dugg sa néeg bàyyi wala sa néeg yaay te yëglu woo te yëglu mooy nga lafu ne asalaamaaleykum ñetti yoon suñ nee ne waaleykum salaam ne la jàll seen nga doog di jàll kon yëglu moomu war nañ ko jàngal xale yi juróom-benneel ba waajur war nay maandu ci diggante ay doomam ci jëflante rawatina ci wàllu alal lum jox kii na ko jox ka ca des lum may kii na ko may ka ca des ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon na ngeen di ragal yàlla ci seen ak njaboot te maandu ci seen diggantey doom ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum kon maandu ci sa diggantey doom loolu islaam sàkku la juróom-ñaareel ba na nga nangoo dépenser alal nag ci sa njaboot bii nag Sénégal fonk na dépenser seen alal moom defe nañ ne moom doo nga fi nekk baax na nag ndax yonent bi moo ne woon dërëm bi gën mooy dërëm bi nit ki fop di ko dépenser ci njabootam loolu nag kon na leen di nay dépenser ci ñoom ci seen ab dund ak seen koddaay ak yeñ aajowoo lu mel ne jëndal leen ay ordonnance ci kem kattanam ndax sunu borom moo ne woon wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf al mawludi lahu mooy wayjur bu góor moom lañ gàll muy liggéey ba am lum mën a dundale njabootam ak lum leen mën a koddaaya moo tax sëñ bi waxoon ne ka sabrina ala al iyaali wa ihtimal adan min al jamii fi'lan aw maqaal nee na njaboot dañ leen di muñal di jéem a gàddu loraange yi tukkee ci ñoom moo xam muy loraange yi jëf wala ay wax ndax léeg-léeg waajur def lam man lépp ci njabootam te njaboot ga duñ gërëm waxtu nekk ña ngi koy xarab ak di ko xas nee na loolu ñu lay xarab sëriñ bi wax nee na loolu ñu lay xarab ak di la xas yow waajur bu góor nga xam ne sa njaboot fayewuñ la lu baax la nga leen defal nee na na ngay muñ loola te xam na fa inna fil iyaali turqan lil jalil nee na njaboot gi yàlla sàkk na ci ay yoon yoo xam ne ku ca jaar mën ngaa yegg ci yàlla jalla wa adnaaha ihtimaamun yaa xalil yoon ya yàlla sàkk ngir mën a àgg ci moom te jaare ko ci njaboot nee na ba ca gën a suufe mooy yitte woo leen bihim wa alaaha rida an rabbina maa tawakkuli alayhi zamana ba ca gën a kawe mooy nga gërëmloo yàlla ci sa njaboot gërëmloo ab dogal bii jóge ci sa njaboot te jóge ci yàlla nga gërëmloo ko fihim wal awsatul infaaqu alayhim wa ma bihi siqaaqu ba ca gën a digg doomu nag te nit ñi jiital ko mooy ngay dépenser sa alal ci ñoom wa habsuka nafsa alayhim abada bilaltifaatika li kulli ma bada nee na ngay jëllale itam nag ngay jëllale naqar yi la sa njaboot di teg ndax njaboot gu dëng day am boo xam ne lu nekk dañ la ko teg ci ay naqar waaye nee na bul geestu naqar yooyee na nga ko muñ ngir jëm yàlla juróom-ñetteel ba xëy na mooy jeexal waxtaan wi mooy nga leen di ñaanal aw yiw waajur day ñaanal ak njabootam waaye du leen ñaan yàlla luñ ko mën a teg ci naqar itam bu mu leen ñaan yàlla aw ay di wàcc ci ñoom ndax am na ku ñëwoon ci Abdoulaye Moubarak ne ko di ko jàmbat doomam Abdoulaye Moubarak ne ko sa doom ji xanaa da nga koo ñaanoon yàlla aw ay wàcc ci moom mu ne ko ah masoon naa koo def de mu ne ko yaa ko lu ko dal yaa ko def hal da'awta alayhi qaala naam qaala anta afsadtahu ndax da nga koo mas a ñaan yàlla aw ay wàcc ci moom mu ne waa mas naa koo def kay mu ne ko lu ko dal yaa ko def moo tax alquran ñu koy fekk mu naan rabbana hab lana min azwajina wa durriyatina qurrata a'yun way jur wuy ñaanal ak njabootam la di ñaanal ay soxnaam Seydina Ibrahima itam daa ñaan borom naan rabbi ja'alni muqima salaati wa min durriyati rabbana wa taqabbal du'a yàlla na nga ma boole ci ñay taxawal julli waaye yàlla na nga def samay njaboot itam ñuy taxawal julli kon ma nga leen di ñaanal
ware na itam di leen yërëm ndax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon ku dul yërëmaate deefu la yërëm inna man laa yarham laa yurham moo tax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam am na bis mu nekk ca mimbar ba di xutba sax sëtam bi tudd alxasan daw si wut si ko par fakkastalu daanu daa jaral yonente bi mu wàcc ca mimbar ba gàttani ji ko yëkkati ko jàng aaya ja mooy innama amwalukum wa awlaadukum fitna waxoon nañu itam am na bis muy julli ba nekk ci sujjóot moom yonente bi sëtam bi tudd Xuseynu ñëw war ci kaw loosam wax yonente bi guddal sujjóot ba lool ba saxaaba yaakaar ne daa am lu ko jot ba mu noppee ci julli gay saxaaba yi ne ko dañoo gis ne sa sujjóot bi yàgg na lool da yow yonente bi bañ yaakaaroon ne daa am lu la dal mu ne déedéet inna bni qad irtaxalani fa karihtu an ajilahu hatta yaqdiya xaajata sama sët bii moo ma wàkkoon sama sët bii di Xuseynu moo ma wàkkoon di may sujjóot ma bañ koo daaneel moo tax ma guddal sujjóot bi xam nga ne foofu kon bàyyi na xel lool ak njabootam am na ci ñoom yërmande kon mbokk yi loolu moo nekkoon wàccuwaayu ñaari wayjur ci lislaam loolu moo nekkoon àq yi wayjur am loolu moo nekkoon tam àq yi nga xam ne njaboot gi wayjur yi ameel nañ leen ko kon ñoo ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala lu nekk ci waxtaan yi ci njuumte mu jéggal ñu ko te yeggale ñu ko fa mu gën a baax gën faa rafete tam defal ñu ko mu nekk ibadatan maqbulatan li wajhihil karim wa xidmatan maqbulatan ladal abdil xadim wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax si daayira bi si waxtaan wu am solo bi nga xam ne joxe nga ko tey ñaan suñu borom yàggal la fi te nga ànd ak wér te suñu borom yokk xam-xam ne waxtaan bi jàpp naa ne ñëpp war nañ koo bàyyi xel waaye ñëpp it war nañ koo settantal ngir ne njariñ la rek lay jël si ñëpp rawatina si société bi nga xam ne xam naa ngir waxtu yi dafa jege dañuy sant mbooleem site yi nga xam ne ñoo jàllale waxtaan yi di si jiital site daayira bi nga xam ne mooy CNT TV ñu ki doon MK TV ak mbooleem rajo yi nga xam ne ñoo jàllale waxtaan yi ak mbooleem émission yi ak site internet yi jàllale waxtaan yi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu daayiratul Muqaddamatul Xidma ginnaaw loolu li ñuy fàttali waxtaan yi suba bi rek mooy nekk thème boo xam thème bu am solo lay doon muy a Cheikhul Xadim ar-Rabbaniyul A'zam muy Sëriñ Tuubaa nit yàlla ko mag ki wala yarkat mag bi ki ko war a def suba incha allah mooy Sëriñ Ahmadou Mbacké Darou Mouhty kon ñu ngi koy bàyyi loo xel mbokk yëpp ngir ñu bàyyi ko xel baax a baax kon ñi ngi yemale kàddu yi foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.